الله الرحمن الرحيم الحمد لله أولا والحمد لله آخرا والحمد لله ظاهرا والحمد لله باطنا وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن قطب الأقطاب تاج العارفين مولانا الشيخ أحمد بن محمد السالمي التيجاني وبعد ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu waa dëkk bi yépp ci njiital imaam ak borom dëkk waaye di sant yàlla bu baax di ko gërëm ci ñëw gi ñëw fii tey bàyyi ko Mbuur ñëw fii ci Madinatu Wen gi di dëkk Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw nga xam ne dars bañ doon joxe tey fii la toxu si kon mën ne dars ba dafa dox bàyyi ko Mbuur tey ñëw ba fii ci Madina Wen gi alhamdulillahi rabbil alamin ñu bugg a ànd ak yéen nafar ci alquran tuuti xam naa yéen ñi nga xam ne nag yéen a doon topp darsu bi tey ñun dañoo topp darsu Mouhamed Faye ndax fii ci dëkk bii Mouhamed Faye moo fi tafsir alquran ci nga xam ne moo toog fii ci daara Mamour bi nekk fii tey nag ñu ñëw mu cëralee ñu ko ñu war ko wuutu kon ñun dañuy sof moom fa mu yemoon waaye ñun bu fekkee ne darsu ba ca Mbuur ñu ngi waroon commencé afaman aslam waaye tey nag bii ñu ngi war a commencé maanan sax lépp loo xam ne folli nañ ko min ayatin ci benn aaya moo xam xukmu bi moo xam lafzu bi aw nun siiha wala ñu yéexee ko naati dinañu dikkee bi xayrin ca ba gën min ha bu nee bi xayrin min ha mooy bi nga xam ne moo gën a mun a jëriñ jaam yi aw misliha wala bu tolloog moom ci taklif ak sawaab alam taalam xanaa xamoo ne anna allaha yàlla qadirun aji am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lu mu bëgg a def mu ne jaam bu nekk war naa xam ne yàlla borom bi moom lépp lu mu bëgg a def am na ci kattan alam taalam xanaa xamoo ne anna allaha yàlla lahu yàlla moom mulku samawaati nguuru asamaan wal ardi ak suuf yafaal fihima ma yasha yàlla xanaa xamuloo ne yàlla moom nguuru asamaan yàlla moom nguuru suuf te lépp lu ko neex rek moom loolu la cee def moom yàlla alam taalam anna allaha lahu mulku samaawaati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir mu ne wa ma lakum amuleen min dunillahi ci gudul yàlla min waliyin ci jenn aju méngoo wala nasirin du caagan aju dimbale maanaam yàlla moomam nguuru asamaan ak nguuru suuf léegi nag yéen amu leen kudul yàlla subhanahu wa taala yàlla moo leen di wattu wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir ñu dañ ma jaxasi sax maanaam da def li muy def mbaam na bi mi waliyin wala nasir
bi maanaa yow nit ki amuloo kudul yàlla koo xam ne mën naa méngoo say mbir lépp loo xam ne mu ngi xew ci yow yëgal ne allahu rek la subhanahu wa taala te def amul kenn koo xam ne mën na laa dimbale ci mbugalum yàlla bu fekkee mbugalum dikkal na la allahuma allahu subhanahu wa taala kon li mu bëgg a wax mooy kanam yàlla subhanahu wa taala kenn mënu la faa dimbale kudul yàlla subhanahu wa taala kon lu mën a xew ci yow rek nga jàpp ne kon yàlla moo ko mën a xewal ci yow waaye keneen mënu koo xewal ci yow am turiduuna wala yéen da ngeen daa namm an tasalu seen ak laaj rasulakum seen yonenti kama su ila comme niki la ko laajee woon Muusa min qablika loo xam ne moo la jiitu yow Muhammad Muusa ay nitam ñoo ko laajoon ne ko arina allaha jahara bi maanaam dañoo bëgg nga won ñu yàlla ci jàkkaarloo ñu jàkkaarloo yàlla fa axdatkum as-sa'iqa maanaam benn xaaj waat rek yuuxu leen ñoom ñëpp ñu faatu léegi nag mu ne yéen xeetu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yéen loolu ngeen bëgg a laaj seen yonenti gis nga de wa man yetabaddali ko watteena alkufra kéefér bil imaani ci ngëm yàlla kooku faqad dalla dëgg-dëgg réer na sawa as-sabil yoon wu jub wa maanaam ku jël ak kéefér wattee ko ngëm yàlla mu ne yow nag yaa réer piir yow moom nag yaa xamul li xew waddangeeju nag kasirun lu bari min ahlil kitaab ci yéefér yi ahlul kitaab nag mooy nit yonti yàlla Isa bi maanaam ñi nga xam ne gëm nañu la waaye gëmuñ Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag gëm am na yonenti boo xam ne gëm nañ ko ñoom ngéeju nañ law yarudduunakum seen ak delloo min baadi imaanikum gannaaw ba ngeen gëm yàlla kuffaaran ngeen di nekk di ay yéeféer xasadan ngir ga kiñaan min indi anfusihim buñ nëbbu ci seen biir yéeféer bi moom li mu gën a bëgg ci àddunaam yow mi nga xam ne xes nga wax laa ilaha illallah nga rikkilewaat delluwaat ci yéeféer moom loolu la gën a bëgg boo gisee ñoom daf leen di jaral ñu lay financé alal ju bëree bari ngir lan maanaam ngir nga bàyyi jullit dem nekk kéeféer comme nag ñoom nañ ko nekkee am na benn mbokk ndeysaan boo xam ne dañoo moom mu ne moom dafa amoon toll ci ay situation yu métti mu dem gisee ak ñoom maanaam ñu yóbbu ko ci seen jàkk ji après fal ko fa njiit di ko fay xaalis bu bëri chaque weer ngir rek mu tubbi nekk ab yéeféer mu ne moom nekk na fa ay at ndeysaan yàlla dogal ko xam naa benn bés rek leer gi jàppaat ko mu daw ñëw daara ji ñëwee ne ma man de semi dama bëgg a tuub julit laa woon nag bu njëkk waaye damaa tubbi woon dugg ci kéeféer waaye fi mu ne nii nag dama bëgg a tuubaat après nettali histoire bi yëpp ni mu demee nga xam ne kon ñoom seen bëgg-bëgg yëpp mooy ne imaan gi nekk sa xol bi ñoom buñ sañoon tey mu rekkeeku nga delluwaat kéeféer comme ñoom moom law yarudduunakum min baadi imaanikum kuffaaran xasadan min indi anfusihim waaye min baadi ma tabayyana lahumul xaq gannaaw ba nga xamee ne dëgg biir nañu yàlla leen ci mbiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ñoom ñoo gën a xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko yónni ndax ñoom jàngoon nañ ko ci seen téere ya waaye faafu bàyyi leen wasfahu te nga dummóoyu leen hatta yatiya allahu bi amrihi ba yàlla ñëw ak mbiram ñoom bàyyi leen rek saa wu yàlla dikkee ak mbiram ñu xam ne rek dëgg inna allaha naka yàlla qadirun ko am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lu mu bëgg a def yàlla lépp lu mu bëgg a def am na ca kattan te mën na ko def wa aqimu salaata na ngeen taxawal julli juróom na ngeen di julli ci julli juróom gis nga jullit feek julli woo rek suba léegi ak jullit neew fa déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li nekk suñu diggante ak diggante kéefër as-salaah mooy julli fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin nee na képp koo xam ne taxawal nga julli yow yaa taxawal diine waaye képp koo xam ne da ngaa bàyyi julli yow yaa mabbu diine kon ak kum mën a doon ak foo mën a wéeru ak loo mën a wax am mënuloo am adil tegtal boo xam ne day wane ne julli moom bu la neexee nga bàyyi ko bàyyi julli nekk kéefir di julli nekk jullit léegi nag di woowee sa bopp jullit bokkul ak nga nekk jullit jullit duñ ko woote woo dañ koy jëf ñu koy gis mooy dañ lay gis ngay julli gis la ngay def jëfi islam lépp lu yàlla tere nga ba ko lu yàlla di la nga si jéem ci daal loo man waaye nag tekkiwul ne man damay wax ne man jullit laa rek te kenn du ma gis ma julli kenn du ma gis ma woor waxee ma ne suma sëriñ ma ko tere loolu ay caaxaan rek la nag kon wa aqimu salaa dee leen taxawal julli juróom wa aatu zaka dee leen joxe asaka alal ji nga xam ne am nga ko liggéey ko ba yàlla wërsëgal la ko nee na la ca yàlla wax nga génnee ko jox ko jaamu yàlla yi ñàkk mu ne dee ko def waaye loolu bul foog ne maanaam yow da ngay dimbale waate waaye yow lay dimbale xud min amwalihim sadaqa
waaye sadaqa boobu tutahhiruhum wa tuzakkihim maanaam yow alal ji yow mi ko joxe yow lay laabal yow lay sang ba nga set waaye yow lay sellal kon ndike yow miy joxe asaka alal ji yow mbaax gi ci yow lay dellu ndax loolu dafay laabal sa xol sellal la kon asaka dee ko joxe dafa bokk ci ponk islam yi wa maa tuqaddimu lépp loo xam ne jiital ngeen ko li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin ci yiw tajiduhu da ngeen ko fekke indallaahi fa yàlla ndax inna allaha yàlla basirun ku gis la bi ma taamaluun ci lépp lu ngeen def lépp loo xam ne yow yaa ngi koy def moo xam jaam bi gis na ko moo xam jaam bi gisu ko moo xam jaam bi xam na ko moo xam jaam bi xamu ko yëg na yëgul yow jàppal ne allahu moom gis na ko te dina ko fay ku gis nga kon li ngay joxe bu ci sax bëgg-bëgg jaam yi gis la ak ñàkk laa gis yow defal rek te yàlla tax ki ngay defal moom gis na xam na yëg na wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah te loolu dara du ci saaw lépp da ngeen ko fekk ci kanam yàlla subhanahu wa taala ndax lan inna allah bima taamaluuna basir yàlla mu ne man lépp lu ngeen di def jàpp leen ne xam naa ko te gis naa ko te man dinaa fay ñëpp ndax fa man yaamal misqaala darratin xayran yara waaye wa man yaamal misqaala darratin charran yara kon nag lu waay def rek tabarakallah yàlla fay ko wa qaalu ñoom ñu ngay wax ñoom yahudiya ñu ne la yadxula du dugg aljanata aljanna illa man kaana ndare boo koo xam ne nekk na huudan di ab yahud aw nasaara wala mu nekk ab nasaraan bi maanaa ñoom ñu ne ku bokkul ci ñoom yahudi mooy nit yoon ci yàlla Muusa nasaraan yi mooy nit yoon ci yàlla Isa ñu ne ku bokkul ci ñoom koo xam ne nekkoo yahud nekkoo nasaraan doo dugg aljanna ñoom dafa mel ni kon ñoom aljanna de waaye buur ne tilka wax jooju amaaniyuhum seen mébét la rek ñoom maanaam ñoom dañuy wax ci seen bakkan rek waaye qul waxal ne haatu indi leen burhanakum seen lay in kuntum sadiqin bu fekkee li ngeen wax dëgg la ne ku nekkul yahud wala ku nekkul nasaraan doo dugg aljanna indi leen seen lay waaye mënuñ ko indi kon li muy tekki mooy loolu nekkul dëgg haatu burhanakum in kuntum sadiqin indi leen seen lay maanaam bu fekkee ne yéen li ngeen di wax dëgg la balaa ankay keneen dina dugg aljanna kan lay doon man aslama ka jébbal na wajhahu jibam yëpp lillahi yaa rek tax waxoo te fekk moom muhsinun muy aju wéetal yàlla fa lahu kooku ñeel na ko ajruhu yoolam inda rabbi fa boromam te wala xawfun déet ragal alayhim di nekk ci ñoom te wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñu jàq bur ne ankay ñeneen sax ñooy dugg aljana wulis leen ñoom képp koo xam ne dangaa jël sa jëmmu yëpp jox allahu subhanahu wa taala jël sa jëmmu yëpp nag jox yàlla moo di yow doo def lu yàlla gërëmut doo wax lu yàlla gërëmut doo bëgg lu yàlla gërëmut maanaam sa lépp da nga koo jox yàlla subhanahu wa taala mooy balaa man asla wajhahu lillah wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yahzanun mu ne jarul ngeen di jàq wa qaalatil yahuudu mu ne yahud yaa ngay wax naan laysati nasaara nasaraan yi nekkuñ ala shay'in ci dara nasaraan yi ñoom dañuy wax ne yahud ñoom dañuy wax ne nasaraan yi nekkuñ ci dara wa qaalati nasaara nasaraan yi ne laysatil yahuudu yahud yi nekkuñ ala shay'in ci dara yahud yi ñu ne ñoom nekkuñ ci dara yahud yi ñu ne nasaraan yi nekkuñ ci dara nasaraan yi ñu ne yahud yi nekkuñ ci dara te waxum fekk ñoom nag ñaari kuréel yooyu yëpp yatluuna alkitaaba ñu ngi jàng téere bi loolu nag tey dafay xew ci ñun ndax da ngay gis ku ne koo xam ne nekkul tijaan doo dara kii ne ku nekkul murit doo dara kii ne ku nekkul nangam doo dara léegi nag kenn ku ne jàpp ne kon yow rek yaa nekk ci dara waaye ku dul yow nekkul ci dara bu ko defee loolu ay caaxaan rek la loolu kat waxu yéeféer yàlla woon ñoom ñoo doon wax loolu ñu ne yahudi ñu ne ñoom ñoo jàpp ci dara waaye ku dul ñoom jàppul ci dara nasaraan yi ñu ne ñoom ñoo jàppul ci dara waaye ku dul ñoom jàppul ci dara dégg nga ko waxum te fekk ñoom yatluuna alkitaaba ñu ngay jàng téere bi bur ne kazalika naka noonu qaala la ko waxee woon
alladina gaa yi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñ ci yéeféer ya yéeféer yi tamit ñoom noonu lañ ko waxee woon misla qawlihim kem seen ak wax baax na misla qawlihim kem seen ak wax fallaahu yàlla yaxkumu dina atte baynahum seen diggante yawmal qiyaama keroog bés penc fii maa kaanu ca la nekkoon nañ yaxtalifuna daan wute fii ci moom ñi nga xam ne tamit ñoom ay yéeféere woon ci arab yi ñoom tamit loolu ñu ko doon waxee waaye ñun tamit ba tey ci suñ jamono bii tey ak xaal bi ñu toll tamit noonu rek lay demee da ngay gis kenn ku nekk kuréel ba nga ne da ngay xas beneen kuréel bi jàpp ne yow rek yaa nekk ci dëgg waaye ku dul yow nekkul dara te yii ñëpp ngeen jàng alquranul karim murid bi lu muy jàng alquran lay jàng tijaan bi lu muy jàng alquran lay jàng qaadir bi lu muy jàng alquran lay jàng layen bi alquran lay jàng te alquran mënuñoo boole ba tey loolu dina war dëggaay alquran dafa ñëw ngir boole ñu alquran dafa ñëw ngir wane dëgg ngir wane ne benn buum rek la fa'tasimu bi hablillahi jami'an jàpp leen ci benn buum bi te buum bi mooy dëgg ak alquranul karim kon tariqa yi waruñoo ñëw ngir teqale ñu tariqa dafa war a ñëw ngir boole waaye tariqa saa wu ñëwee ngir teqale foofu tariqa nekkatu fa musiba rek moo fa ne kon tariqa dafa war a ñëw ngir boole ay nit ndax tariqa dafa ñëw ngir defar sa xol bi ngir nga nangul kenn ku nekk ci rëm waaye tariqa dafa ñëw ngir defar sa xol bi ngir nga yëg Allah yàlla borom bi subhanahu wa taala sa xol bi yëg ko ba kenn ku nekk la nga am nga mun sa xol bi mun ko nangu waaye nag léegi kon mbubboo tariqa rek moo fi ne waaye tariqa moom jeexal si bu yàgg nag fallaahu yaxkumu baynahum yawmal qiyaama fii maa kaanu fii yaxtaloon waaye nag ëllëg yawmal qiyaama mu ne yàlla mu ne dina leen atte ci loolee ngeen nekkoon wa man azlamu di kenn di dàqa tooñ mimman manaa masajid allah ci koo xam ne dafa tere jàkka yàlla ji an yuzkara ba tudd fiiha ca jàkka ja ismuhu tur yàlla mu ne kenn dàquta tooñ koo xam ne dafa tere ne biir jàkka ji kenn du fa tudd yàlla subhanahu wa taala mu ne kooku mën naa tooñ de waay comme ñi nga xam ne dañuy tere ne jàkka kenn du fa wasifa jàkka kenn du fa toog di tudd yàlla mu ne kooku kenn dàqoo tooñ jàkka li koy dundal mooy turu yàlla toog di zikar toog di julli loolu mooy dundal jàkka saa woo ko teree ci jàkka subaa jàkka ja kon yow yaa ngi dox pour rappal ko waaye léegi dund moom nekkatoo mun ne kooku nag kenn dàq koo tooñ wa saa muy dox fii xaraabiha ca lay rappal jàkka ja te mooy ñàkk faa juleeti ñàkk faa wadifa ñàkk faa xadara ulaayka ñuñ le gaay maa kaana nekkut lahum ñeel leen an yadxuluha bañ dugg fa illaa xaa'ifin ndara ma mbir moom ñu de way ragal lahum ñeel na leen fi dunya ci àdduna xizyun gàcce wala hum ñeel na leen fil axira ci alaxira adabun adim mbugal gu méttee métti te moo di safara ñi nga xam ne dañuy tere nit ñi jàkka yi pour ñu dugg fa julli wala pour ñu dugg fa zikar mu alquran nee na ñooñu de ëllëg yawmal qiyaama danañ am gàcce ci kalam yàlla subhanahu wa taala te gàcce gi dafay ànd ak dugal la safara kon jàkka kenn du ko tere wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahadan mu ne jàkka ji yàllaa ko moom kon bu leen fa woo kenn ku dul allahu subhanahu wa taala ñun nag léegi fi ne ni jàkka tijaan am na jàkkay murid am na jàkkay qaadir jàkkay laañ jàkkay ibaadu yàlla moom wax doon loolu dafa ne wa anna al masajida lillah jàkka yi yàllaa ko moom waaye ñun léegi jàkka yi moom dañ ko moomale yeneen borom bu dul allahu subhanahu wa taala te nag jàkka yàlla rek la waroon doon nag nga xam ne képp ku wax laa ilaha illallah rek yaag moom yéen a yem képp ci jàkka ji amoo droit tere ko fa dara yéen a ci yem bu ko neexee ñëw falaan ci jàkka ji jaamu yàlla bu ko neexee ñëw yendu fi jaamu yàlla amoo droit tere ko amoo droit wax ko si dara ndax jàkka ji néegab yàlla la subhanahu wa taala waaye bu fekkee jàkka ji léegi am na borom ñu ne diwa moom jàkka ji soo waa jàkka nekkatu fa néegu nit moo fa ne okay walahum fi l axira adabun adim bur ne walillahi yàlla moom al mashriqu penku wal maghribu ak sow yàlla moom sow yàlla moom penku adduna yëpp yàlla ko moom fa aynama tuwallu fu ngeen mën a jublu fa thamma wajhullah la hawla wala quwwata illa billah mu ne fu ngeen mën a jublu rek mu ne foofee jëmu allahu
nekk na foofu xam nga allahu moom dafa nekkul jëmm joo xam ne dafa toog benn place ndax moom fa ànd ak yow rek foo jur rek moom fa la ne yàlla du jëmm ji toog comme man ni ma nekkee jëmm ñu ne ana Mouhamed Diouf ñu ne mu ngi toog ca biir jàkka ja loolu du allahu de yàlla mu ne wa huwa maakum ayna ma kuntum mu ne man yàlla fu ngeen mën a ne maa ngi ànd ak yéen moo tax yàlla kenn mënu ko nëbbu de gis nga boo ba ngay dugg sa biir néeg di tëj buntu bi ngir mooy yàlla ngir laqatu yàlla yàllaa tëj buntu bi waaw kay ba ngay dugg ci néeg bi di tëj ngir ne nga yow da ngay laqatu yàlla moo tëj buntu bi far fa ngay toog yàlla nga fay fekk boo toogee mu ànd booy génn mooy tijjiwaat kon kooku noo koy laqatoo kooku kenn mënu ko laqatu fa samma wajhullah mu ne kon yàlla foo mën a jullu rek da nga fay fekk yàlla subhanahu wa taala inna allaha yàlla waasiun ku yaa ji ngeneel la yàlla alimun ku xam lépp la bul foog ne yàlla am na lu xamul ci yow gis nga li ngay xalaat ci sa xol bi te waxagoo ko yàlla xam na ko inna allaha alimun bi zaati sudur la nekk ca biir dënn ya te waxagoo ko allahu xam na ko wa qaalu ñu ngay wax ne ñoom yéeféer ñu ne ittaxadallaahu walad ñu ne yàlla dafa am doom ittaxadallaahu waladan mooy yàlla am na doom bur ne subhanahu sell ñu yàlla lu muy defee doom wax naa ko keroog ci tafsir bi ma ne yàlla maanaam ki soxla doom mooy ki soxla ndimbal ki soxla moom bu fi jógee wala bu néewee kattan doom ñoo taxaw waaye yàlla est-ce que moom day néew kattan yàlla lan la soxla ci mbindeef bu bor ko dimbale kon yàlla soxlawul doom ñun nit ñoo soxla doom parce que ñun ñooy man ba yàgg dootuñu mënati ñu bëgg koo xam ne daf ñuy dimbale ñooy am ba yàgg dootuñu amati ñu bëgg koo xam ne daf ñuy roof loxo waaye yàlla moom melut noonu kon yàlla soxlawul doom ndax bal li fa nekk lahu yàlla moom maa fi samawaat lépp lu nekk ci asamaan wal ardi ak lépp lu nekk ci suuf milkan wa xalqan wa abida lépp loo xam ne mu ngi ci kaw asamaan wala lépp loo xam ne mu ngi ci suuf rek allahu moo ko moom subhanahu wa taala barakallahu fi mu ne lépp lu nekk ci kaw asamaan wala lu nekk ci kaw suuf rek mu ne yàlla moo ko moom kon kay yàlla soxlawul jom ndax mboolem àdduna loolu njabootu yàlla la léegi mboole seen loo fi teg bët rek moo xam nit la ak lu nit lépp yàlla moom te lu ko neex la ñu ngi def kon loo defee doom kon yàlla mu doom de qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla mu ne man juruma te kenn juruma caaxu ma nawle xaw ma dendandoo yàlla mu nawle moom kenn rek la kullun lépp lu mu mën a doon qaanituuna waaye toroxlu lañ waaye topp lañ lahu ñeel yàlla yëgoon ne àdduna yëpp li fi nekk yàlla ñu topp subhanahu wa taala kullu lahu qaanituun loolu nag kalima xaqiqa la lépp yàlla ñu topp waaye loolu kullu lahu qaanituun loolu mooy walillahi yasjudu man fi samawati kay mu ngoog badiu samawati yàlla moo bind asamaan yi wal ardu ak suuf si ngay gis ban sëriñ nga ma sa dégg mu ne maa bind suuf maqaama yi bëri na lool woote yi bëri na lool waaye dégg goo ko de maa bind suuf déedéet maa yàlla sax gis nañ ko maa yàlla waaye nag maa bind suuf déedéet maa bind asamaan dégg goo ko fen te doo ko dégg ba bëlaa mi diin ndax boo ne maa bind asamaan ñu la kon ñaar la ñu beneen waaw ñaar la ñu beneen doo ko ñaareel de maa bind suuf ñu ne neexatu ñu ne na fi jóg na beneen ñëw doo ko ñaareel de benn pepp suuf sax mën na ko bind benn pepp bu fekkoon yaa bind suuf léegi tibb suuf bi ngay tibb nii rek wax ñu ñaata pepp moo fa ne loo ci xam xamoo ci dara te gis nga allahu waxuma la tibb bi ngay tibb waaye léppi suuf xam na ñaata la kooku moo di allahu kooko bind suuf mu bind asamaan badiu samawati wal ard fa innama yaqulu lahu wa ida qada amran maanaam bu namee dogal mbir moom yàlla fa innama xamal ne yaqul lay wax lahu ñeel mbir ma kun nekk rek fa yakun yàlla nekkul comme man ni may bëggee man de bëgg naa benn fas xaaral ba suba ma dem luma ba bu ma demee waxaale jënd indi joxe xaalis ñu jox ma fas yàlla déedéet yàlla moom bu namee day ne nekkal rek mu nekk kun nekkal fa yakun mbir ma nekk te yàlla mbiram gën naa gaaw loolu waaye yow nit loolu rek nga attan moo tax waaye yàlla mbiram mi gën naa gaaw kun fa yakun wa qaala wax na alladina gaa yi nga xam ne ñoom laa yaalamuuna xamuñ te mooy yéeféeri ñu ne waaw ñu ne yonent bii la yàlla yónni ñu ne waaw ñu ne law laa yukallimuna allah lan moo tere yàlla ñëw wax ak ñun ne yow ab yonent nga
kon yow doo dara moo tax gis nga boo fi wootee ñu lay saaga di la xas wala ngay jàngale ñu lay saaga di la xas muñal yonent bi la gën fuuf amul lu ko yéeféer waxut ci àdduna day woote ne inni rasulullahi man ab yonent yàlla laa ñu ne yow de yow ngay dof nekk ab sagaru nit ñëw fi naan yàlla ma la yónni yàlla bu la naroon yónni kon daf ñuy wax ne ñun kii laa bëgg a yónni ndax ñoom foog nañu boobu ñoom seen am ba seen xaalis ba seen daraja ja foog nañu maanaam yàlla bu yónni ci loolu lay xool yàlla xoolu alal yàlla xoolu am yàlla xoolu daraja yàlla lu ko neex lay xool faalu lima yurid lu ko neex rek la law laa yukallimuna allah lan moo tee yàlla wax ñun ne yow la yónni aw taatiina aaya wala sax yow nga indil ñu benn kawteef buy wane ne moom moo lay dëggal ne yàlla moo la yónni waaye kadalika naka noonu la ko waxee gaa yi qaala alladina min qablihim ñoom niñ ko waxee ña leen jiitu woon tamit noonu lañ ko waxee woon misla qawlihim rek kem ñoom seen wax ja waaye tashabahat qulubuhum seen xol yaa niroo dimbay tey seen xol ya moo niroo ci kéeféer ñee bul foog ñee démb ay yéeféer lañu woon waaye jëf jooju tamit ku koy def tey rek seen atte benn la tashabahat qulubuhum alquran nekkul loo xam ne fa mu wàccee démb lañ koy teg déedéet dafa am jëf ju bon boo defoon alquran ñoo jàjj la ba tey jëf jooju tey ku ko jëf ci jamono bii alquran yoo lay waxal tashabahat qulubuhum mu ne seen xol ya ñu niroo qad bayyannaa biral nañ al ayaati aaya li qawmin yuqinuna ñeel ñi nga xam ne dañuy wóolu yàlla subhanahu wa taala inna naka ñun yàlla arsalnaaka ñoo la yónni yow Muhammad bil xaq ci dëgg bashiran nga aji bégle wa nadiran di aji xupaate wala tusal defu laaj de an ashaabil jahim ci waa safara ya bi maanaa yow Muhammad ñoo la yónni ci dëgg nga nekk di bashir nekk nadir bashir mooy ku baax nga di ko won ne mbaaxam gi baax na boo saxee ci lii yàlla bégal la ci aljanna waaye ku bon nga di ko won ne moom lam def xamul njëriñ bu ci saxee yàlla duma ko loolu mooy bashir ak nadir loolu nag gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom xam-xam yi ñoo ko donn ci moom mooy di bégal ñi nga xam ne ay gaa yu baax lañ di def lu baax mu won leen ne li ngeen nekk loolaa baax waaye tamit di napp gaa yi nga xam ne nag dañuy def lu bon mu won leen lii baaxut bashir wa nadira waaye mu ne nag yow Muhammad kenn du la laaj nag yéeféer yi lan moo leen tere woon a gëm yàlla déedéet léegi nag borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi woote wala borom xam-xam bi mu ngi woote am nañu gëm wóolu ñooñu baax le nañ waaye am nañu lànk nag bañ léegi nag ëllëg yawmal qiyaam kenn du laaj borom xam-xam bi ne ko lan moo tax kii gëmul woon wa ma ala rasuli illa al balaag borom xam-xam bi moom li ko war mooy na wax buñ ko gëmee na wax buñ ko gëmul na wax buñ ko saagaa na wax buñ ko saagawul na wax rek moom wax moo ko war léegi nag ki nga xam ne nag moom gëm na jëne jëriñu ki gëmul tamit moog yàlla la mooy wala tusalu an ashaabil jahim te walan tarda du gërëm an nga ci yow al yahudu yahud bi wala nasara du caagane chrétien bi hatta tattabia millatahum ñaari kuréel yi ñoom duñ la mën a d'accordal mukk ndare boo da ngaa bàyyi diine ja nga nekk dem topp ñoom seen diine ji waaye loolu ñun da nga koy dégg tey ci suñ biir diine ji da nga gis ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndeeg baay waaye tariqa féewal na leen kii ne ko fekk ñëwoo ci tijaan dootuñu wax kii ne ko fekk jébal woon nekk murit dootuñu wax kii ne ko fekk nekk ko ibaadu kii ne ko fekk nangam ana julit foofu julit nekkatoo walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum qul waxal ne inna huda allah gis nga njubum yàlla huwal huda moo di njub mbokk yi njubu yàlla moo di njub mbindeef boo fi yaakaar ne mën na dara wala xam na dara boo teewee ci kanam yàlla nga xeeb ko nga xam ne mënu dara te mbindeef lu mu rëy nañ ko sante yow noonu rek lañ la sante te ëllëg yawmal qiyaam kenn du la laaj sa sëriñ déedéet sa jëf lañ lay laaj sa jëf waaye ñun riir nañ fi réer goo xam ne musiba naaru lay la jamono weeru koor bi dañu seen du weeru koor benn waaye ne ma man di weer bi gis naa ko nii waaye nag du ma wóor suba ma ne ko lu tax mu ne sama sëriñ wóorut la hawla wala quwwata illa billah man foog moo ne réer moom toll na foofu waaw mu ne man fi ma jokk ñoom wóoruñ suba man de gis naa ko nii waaye du ma woor waaw kon kooku kan lay waralati léegi sëriñ bi la ilaha illallah ndax sëriñ bi mën naa fay waay mbokk yi yàlla moo di fay de
la hawla wala quwwata illa billah te boo demee ci kanam yàlla wallahi da nga xam ne sëriñ bi fayut yàlla di fay yàlla moo ne bu ngeen gisee woor leen bu leen sukkandiku ci ay sëriñ ak i nangam sëriñ bi li taxoon ñu koy topp moom dafa am xam-xam bu weer wi feeñee lan mooy àttee mu wax ko nit ñi woor te yow amoo ko loolu kese la woon de waaye tekkiwul nga sukkandiku ci koolam nga yàlla dafa ne bu kenn gisee bu weer wi feeñee na ngeen woor bu fekkee ne feeñut ngeen konte fan weer waaye tam bu ko ñaari waaye mandu gisee te nekk julit amoo droit ña xamuloo ne gis nga keroog samedi ku lekkoon bu suba xam da ngay woor ñaari kafaara ñaari weer da ko kafaara boo ko kafaaru yàlla dal duma parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor na ba heure bi ngoon ab nit ñëw ne ko man de gisoon naa la démb mu ne na ñëpp dagg ndax kii julit la comme ñun waa léegi yow sa mbokk julit a ngi nii gis na weer bi nee na man maa ko gis nga xam ne julit la jaamukat yàlla comme yow waaye nga ne comme sama sëriñ waxul du ma julli xam nga du woor loolu dara loolu nekku diine de te loolu ñu gëmloo ne mooy diine waaye qul innal huda hudallah waxal ne njub daal mooy njubum yàlla te njubum yàlla mooy li rasulullahi jàngale sallallahu alayhi wa sallam rasulullah li ma la wax nii loolu jàngale gëma diwuñ sëriñ de ñun ñëpp gëm nañ sëriñ am nañ ay sëriñ waaye sëriñ bi dafa am fu mu yem ci yow dafa am loo xam ne du cadre sëriñ de loolu sa digganteeg sa borom la allahu subhanahu wa taala yéen ñaar rek la keneen xëju fa wala in ittabaata wallahi ndem topp nga ahwaahum seeni banneex baada alladi gannaaw la nga xam ne jaaka dikkal na la min al ilmi ci xam-xam maalaka ñeelu la de min allahi ci yàlla min waliyin ci jenn aji wattu la wala nasir du jaaga ne kenn ku lay dimbale mu ne yàlla bu la waxalee dëgg xamal la ko nga topp sa banneexu bakkan bañ a def li yàlla wax mu ne kanam yàlla kenn mu la faa dimbale mbugal rek kanam yàlla amul kenn ku la moo dimbale ku lay wax ne wax naa keroog ma ne léegi-léegi sëriñ bi léegi day naan man maa la garantil nangam defal naa la nangam ëllëg yawmal qiyaama maa garantil nangam ne ko garantil ma àdduna ne ko fee daa sori waaye garantil ma fii rek man ma nekk milliardaire du ma ñàkk dara rek xam nga ne moom lot na ci mënu ko léegi ki lot fii nag loolu nga xam ne moo gën a néew kon fële nag kon da lay nax rek ndax xam na ne fee moom demaguñ fa kon kay mën na laa nax ndax am ci yow dara ay caaxaan rek la maa laka min allahi min waliyin wala nasir buur ne alladina gaa yi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere yatluunahu ñu koy jàng xaqa tilaawati dëgg-dëgg jàng ulaayika ñun le gaa yi yuminuuna bihi danañ ko gëm ñu ne ñi nga xam ne ñu ngi jàng alquran dëgg-dëgg jàng ñooñu ñoom danañ gëm alquran wa man yakfur bihi ku weddi alquran fa ulaayika humul xaasirun ñoo ñi perte gis nga weddi alquran mooy li alquran wax doo ko jëfee li sëriñ bi de wax nga di ko jëfee mbindeef comme yow li mu wax nga gëm waaye li yàlla wax gëmuloo ko loolu moo di weddi alquranul karim mu ne ku weddi alquran yaa di wax de du waxi juuf de waxu alquran la man damay nettali rek waaw ka mais téere baay nii ñu tiim ko ñoo ci yem waaw ñoo ci yem de aw ma ci lu ngeen amul mukk yaa bani israila yéen waa bani israil uskuru fàttaliku leen ni'mati suma xiwal allati gi nga xam ne an'amtu alaykum maa leen ko xiwalal waaye yéen jaamu yàlla yi fàttaliku leen xiwal yàlla ci yéen demal hôpital gis na koo xam ne moo la bu xaalis fuuf mënta jóg am na koo xam ne milliardaire la benn kuddu bu ko passé faatu benn kuddu lekk lay lekk yow yàlla xiwalal la nga xëy fuddu jóg tëb mën a jóg waaxu dox lexe loxo yëkkati mu jóg nga lekk ba suur léegi mën a def lépp ci bëccëg amoo benn problème loolu xiwal la de waay kon fàttaliku leen loolu ba ngeen mën a sant allahu subhanahu wa taala xamaloo ne kattan gi nga am ba yaakaar ne yow la yàlla moo la ko roof nit ëpp na la doole fuuf mënatu dara kon mbiri du yow de kon li la yàlla jox pour nga jaamu ko la li la yàlla jox pour nga sant la santal yàlla te topp ko jaamu ko wa anni naka man yàlla faddaltukum maa leen gënale alal aalamina nga foog ne yàlla mu loon def mbaam yow wala mu loon def fas wala mu loon bokk ci xari wala mu loon bokk ci bëy yi xam nga ne xar ak nit wuute nañ de xar ak fas wuute nañ de fas bi da nga koy takk dem teg ci saako ceeb dugal sa biir néeg togg ba mu neex nga lekk tëdd ci biir néeg bi bàyyi ko muy tawte wa anni faddaltukum ala alaalamin mu ne loolu maa leen ko defal yéen nit xalaat du ngeen sant yàlla wattaqu ragal leen yawman bés boo xam ne laa tajzi du fay nafsun bakkan an nafsin ci bakkan shay'an dara mu ne ragal leen bés boo xam ne bakkan mënta jëriñ bakkan dara ci mooy yawmal qiyaama
yawma laa tamliku nafsun li nafsin wal amru yawma idin bés boo xam ne waxa fi ne rek waaye gis nga kanam yàlla bu ñëpp taxawee ba yàlla ne limanil mulkul yawma kenn du yëngu amul sëriñ amul président ñëpp a ne rek teg ci suuf limanil mulkul yawma kenn du wax allahu ne lillahi alwahidil qahar yàlla rek a di buur waaye fii kenn ku nekk mën naa cappi-cappi teg ay tappaleem ngir mën a xam dara waaye bu ñu demee ci kanam yàlla nga xam ne kenn du buur moom rek moo di buur mu ne ragal leen bés boo xam ne bakkan du fa jëriñ dara te wala yuqbalu du ñangu minha foofu adlun ak njot yàlla xaar ma jox la lii nga dimbale ma amuñ ci kanam yàlla de loo koy jox ndax yow loo ko fas yéene jox moo ko moom di yow loo moom yow li nga ko fas yéene jox yow moom la ko Allah ko moom kon loo ko jox wala yuqbalu minha adlun te wala tanfa'uha shafaa mooy sëriñ mënta ñëw ñaanal la président mënta ñëw ñaanal la amul ministre amul kenn xam nga fii sax rek da nga am jafe-jafe allo député bi allo président bi allo nangam dimbali ma ci nangam wala tanfa'uha shafaa fële amul loolu de yàlla kii suma taalibe woon amul foofu de mukk gis nga moo tax kaa leen topp ma rek bu ëllëgee maa dugal aljanna maa defal nangam xeetu naxaate dara néew ci dëgg wala tanfa'uha shafaa foofu shafaa du fa jëriñ dara foofu daal lenn rek moo fay jëriñ mooy jëf ju baax te walaahum déet ñoom yunsarun deefu dimbali leen kon loolu nag kenn ku rek bàyyi xel wa fatalikul isibtala ba ñu natoo ibrahim bi kalimaatin ci ay baat ay bi awamirin wa nawahin yoo xam ne dañ ko koo digal ak yoo xam ne dañ ko koo tere ñu ne déedéet maanaam ponk aj yi la waaye ñu wax ci lu bëree bëri waaye li ci am solo mooy yàlla daf koo digal mu topp ndigal la loolu rek lañ ci soxla wa ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna mu ne mu mottali baat ya mooy la ko yàlla santoon mu def ko qaala buur ne inni naka man de jaa'ilu ko aji def laala yow ibrahim linnaasi ñeel niñu imaaman ngay roy waay ci diine imaaman ngay roy waay ci diine ndax lan ndax digal gi ma la digal nga def ko waaye tere gi ma la tere nga ba ko waaye loolu du ibrahima de yow lay waxal yow li la yàlla digal boo ko defee li la yàlla tere nga bàyyi ko rek yow yàlla def na la imaaman def na la ngay roy waay ci diine loolu indi lii yëpp ba tey ñu gëm sëriñ sax ba léegi sax ñu topp ndax ñu dem ba gën sax gëm sëriñ si ndax lan sëriñ yu njëkk ya yañ doon topp ñu xamee leen waaye ay sëriñ ñooñu dañ doon jub kocc tegu ci yoon bi ba nga xam ne da leen di roy ci diine nga xam ne lépp luñ def rek ñoom duñ defee seen bakkan ci yàlla lañ koy teg waaye nag ñu dem a dem nag ba ay jamono ay faqmaan dugg ci mën a ñëw lu ay dara rek mën a ut kaat te ñime yàlla fi mu ne nii da ngay jàpp ne sax ku la gën a ñime yàlla rek moo la gën a nekk sëriñ waaw léegi sax yow am na yoo xam ne boo ko jéem a teel sax ñoo la yow de yow xamoo rek xew ci jamono ji xanaa ne ko sëriñu Ndakaaru yaa ngi koy gis kon sëriñ Ndakaaru maanaam mooy dóorkat bi yow de moom nekkul ay sëriñ bu ko defee kon fi ngay nekkee sëriñ mooy ndigalu yàlla nga di ko def li yàlla tere nga di ko bàyyi kon yow royuwaay nga ci diine ñëpp la war roy ci diine waaye nag ku la mun a jur bu fekkee ne santaane yàlla yi doo ko def tere yàlla yi da nga koy xëtt yow doo dara ak ku la mun a jur nag doo dara loolu waxu alquran la ab yonent yàlla Nuux doomam xanaa yonent yi moo gën a for sëriñ ab doom dafa bañ li ko yàlla yónni yàlla xalak ko doomu yonent laa wax de yàlla xalak ko ndax lan bañ na li ko baayam yónni te nag ñun dañoo jàpp ne tey doomu sëriñ rek maanaam waliyu la loolu du dëgg de doomu sëriñ boo xam ne xamul baasi ni ma yaa ko jàng yaa ko gën a jàng yaa ko gën a ragal yàlla daq ko alquran gën koo jub gën ko ragal yàlla léegi mu ne far force ma ne sëriñ loolu fa la tege ci ay caaxaan kese kon li lay def sëriñ mooy gannaaw ba nga jàngee nga jub li yàlla digle nga ne ci li yàlla tere nga bakku kon yow ak noo mën a sant ak koo mën a doon roy waay nga war a doon waaye mbir yi biñ ko tënk ci ay sant wala ñu tënku ci ay kër loolu nekkul dëgg de loolu mooy naa fakk rek fakkal suma doom waaye loolu dara mu ne ko kon man maa la def imaaman xaala mu ne ko wa min zuriyati boole ci sumay njaboot yàlla tontu xaala ne ko déedéet laa yanaalu ahdi ad-zalimin man déedéet de man ki may baaxal nekkul ne si njaboot laa ko aj de ne fekk mu gëm yàlla ak lu mu nekk sa doom te gëmul yàlla du ci bokk laa yanaalu ahdi ad-zalimin lii mën naa jàngal gaa yi aaya bi
bu ci gaa yi segoon waaye dañ koy joggi xam nañ ko de dañ koy joggi laa yanaalu ahdi ad-zalimin mu ne ko yéeféer yi ñi nga xam ne dañoo bañal yàlla man li may joxe ñoom duñ ko jot kon doonte sa doom la te moom jaarul fa nga jaar defut la nga def kon moom li la yàlla joxoon du ko jox fàttalikul is jaal naa ba ñu defee albayta kaaba ga masaabatan muy barabu yool li naasi ñeel nit ñi wa am nan nekk barab bu am sécurité kaaba gi tey boo fa xasee dugg rek am nga sécurité kaaba gi tey dem fa rek yool dugg ci kaaba gi rek yàlla commencé fay dugg nga rek ñu commencé fay moo tax ko am xaalis dama aji de waay masaabatan li naas kon wattaxidu na ngeen jàpp min maqaami Ibrahima ci maqaami Ibrahim musallan julleekaay bu ngeen demee Ibrahima fa mu doon taxaw di julli mu ne foofu na ngeen fa julli ñaari rak ngir barkeelu ok moo tax barkeelu am na de am na koo xam ne yàlla barkeel na ay mbiram ba lu mu laal mu barke fu mu mës a jaar sax yow boo fa demee toog fa sax maanaam yow say mbir barke doo koy dégg ci Cheikhul Fouta ñu ne jaar na fii def na nangam dafa toog fii def nangam ñëpp di ko dawali loolu barke rek la nekkul dara ngir toog bi mu fa toogoon te moom jëmu ji am barke yow boo fa toogee ñaan Allah sax yàlla nangul la loolu kese la xabru yi ñuy daw di ko ziyaare ngir lan la borom xabru bi dee na bu yàgg mënatu dara kooku mënatul nangu ñaan bu fekkoon ne kooku rek la jarul dem ndax moom bu fekkoon ne mën na dara kon du tëdd si biir suuf si ñàkk a mën dara ak lotto moo tax mu tëdd ci biir suuf si waaye barkeem ba nga fay dabu ji barkeem ba ndax jëmu ju barke la woon kon jëmu jooju fuñ ko suul sax foofu day barke foo toog ñaan yàlla nangul la waaye nañ bàyyi xabru yi ñu ñaan xabru mënu dara ñoo commencé téew ñi sëriñ bi ñëw naa maag suma njaboot maag suma nangam ñu lay dégg seen bopp sëriñ mën a dara moom sëriñ bi suul ci biir suuf si fii kon yow mën na laa garanti la hawla wala quwwata illa billah loolu daal mel ni kii koy def amul xel dëgg mënu dara sëriñ bi bëgg doon dee di sëriñ bu doon moom rek la du dee de fii la bëggoon toog waaye dee gi forosu la ci moom ñu takk ko suul ko ci biir suuf mënatu dara ko pare na kon kooku la tax nga fay dem mooy barkeem ba rek nga fay dabu ji waaye nag bul dem di ko ñaan moom mu mënatu dara loolu shirku la bokkaale yàlla la wa ahidna mu ne dañoo kulurante woon ila Ibrahima ñëw ci Ibrahim wa Ismaila an ci ne hee tahira laabal leen baytiya suma néeg bii li taifina ñeel ñi koy wërsi wala aakifina ak way saxi wa rukkaay sujud ak ñi rukkoo di sujud waaw an tahira baytiya li taifina wala aakifina e fexe leen ba lépp luy xeetu xërëm lépp luy xeetu bokkaale na seet wécc ci kaaba gi bu si dara nekkati wa fàttalikul id qaala ba waxee Ibrahimu rabbi yow suma borom ijaal yal na nga def haada barab bii baladan kay haada barab bii fee ci Ibrahim mu ne haada al balada foofu da ko maarifaal waaye fii boobu dara amagut mu ne haada barab bii baladan aminan léegi lan moo tax mu ne haada baladan aminan bii mooy bi mu àndeeg Hajar boobu Makka xeer la rek ak garab dara amu fa mu ànd ak Hajara yaayu Ismaila ñu dem ba ca barab ba borom bi woon ko ne fii laa wax nga toog fii nga war a toog mu bàyyi fa Hajara war a ñibbi Hajara ne ko yow àll bi rek may bàyyi mu ne ndax ndigal la wala boog sa bakkan la mu ne ko ndigal la yàlla la mu ne ko kon demal moo tax foofu jigéen ñi tamit war nañu faa jàngee mu ne ko comme yàlla mi la sant nga bàyyi ma fi man rek maag suma doom ji yàlla moom mooy wattu man ndeysaan léegi Ibrahima ne yàlla barab bii nga xam ne bàyyi naa fi suma njaboot bii maa ngi lay ñaan nga def ko baladan aminan yàlla na ko def dëkk boo xam ne aminan bu am sécurité am kóolute yàlla def ko yàlla nangu la ko ñaanam ko de te warzuq yàlla wërsëkal ahlahu waa dëkk bi yàlla leen wërsëkal mina samaraat ci xeetu meññit yëpp boo demee màgg ay xeer presque mënuñ ji benn garab waaye gis nga lépp luy meññit ci àdduna bi fa la ëppee lépp luy meññit fa la ëppee warzuq ahlahu min athamaraati xam nga nag gis nga fële dafa ñaanoon yàlla ba mu ñaanee yàlla ne yàlla defal ma ko ak sumay doom yàlla ne ko déedéet moo tax fii nag mu jàjju mu ne kon yàlla man amana minhum billahi kay moo tax mu ne yàlla kon maa ngi lay ñaan wërsëgalal leen
waa dëkk bi waaye ak mboolem ku gëm yàlla rek waaye ku gëmul yàlla na bokkut yàlla na ko wa man kafara sax ak ku weddi sax moo tax yàlla kenn mënu ko natt gis nga ko mu ne ko xeetu wërsëg nag moom ñëpp ko bokk maanaam ku gëm yàlla ku gëmul yàlla ñëpp man yàlla maa di wërsëgal waaw amul kii laay jox kii mooy julli kii julliwut kii mooy woor kii woorut déedéet ñëpp laay jox laa ilaha illallah xoolam bindee fi niñ toll am na ñoo xam ne ni ñu bañalee yàlla subhanahu wa taala ak li leen yàlla jox moo tax yàlla mooy rahman de loolu bu doon bindeef la lu ma mun a joxe ma santaane ñaaroo ma gis ne defee ko bu subaa boo ñëwee boo ñaanee damay bañ ndax lan déggaloo ma waaye gis nga yàlla daa mel ni sax moom boo ko bañalee keroog la lay gën a mën a jox kooku di rahman kon kooku bokkul ak nit dara ndax nit da am xol buy bëgg xol buy bañ xol buy tàng xol buy sedd yàlla na xamul loolu moom mu ne ko wal yawmil axir maanaam yàlla maa ngi lay ñaan léegi waa dëkk bii wërsëgal ay xeetu lekk yëpp waaye ku gëm yàlla ci ñoom waaye gëm bés penc waaye buur ne ko man kafara sax nag ak mboolem koo xam ne wedd na fa umatti'uhu dinaa ko yóbbal qalilan lu néew mooy diiru dundam summa adtaruhu topp nag dinaa ko wéer ila adabin naar même ku weddi dinaa ko jox xiwal bàyyi ko diiru dundam waaye nag bu dee ma lakk yàlla mu ne boo weddee dinaa jox xiwal de ngay dund jox la ay million nga ne ci foo ne yaa ci ne summa adtaruhu ila adabin naar topp bu dee rek ma lakk ko wa bi sa bon na de almasiru mujj baa safara la gis nga fii lum neex te fële naqari musiba la de gis nga fii lum naqari te fële neex baax na de ndax fële mooy sax kalla bal tu'thiruna alxayata addunya te wala al axiratu xayrun wa abqa yéen de àdduna rek ngeen topp di kër yi waaye mu ne wallahi alaxira moo gën te moo gën a des nañ jëfal fële fii yàggut fii ñun ku fi dund téeméeri at jàpp nañ ne kooku moom alhamdulilah rabbil alamin téeméeri at kese boo ko dundee jàpp nañ ne kii moom laa ilaha illallah te loolu dañ koy compter te fële nag xayaat abadiya la fee dund la boo xam ne du jeex abadan daa iman yaa ngi fa ay nañ neex waaye bu naqaree kon juróom sa téeméeri at yooyu day mel ni benn fan ci yow ndax métti te gis ngeen mbugalam yàlla neexut de waay neexut de nañ jaamu yàlla te selal ko te liggéeyal suba am na njëriñ de waaye fii kese xamul njëriñ wa fàttalikul is yarfau ba yëgatee ibrahim alqawaida fondement ba minal bayti ca néeg ba wa ismaila ak ismail ñu naan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim xam nga bu dee sama mbokk séeréer yi masalan bu ñuy liggéey comme coulage danga gis maanaam bu ñuy peel di sànni dañ koy àndale ay woy ndax ñu mën am cawartande pour mën a liggéey allahu akbar ibrahima ak ismail ñoom bi ñuy liggéey kaaba gi woy yi ñuy woy mooy rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alayna innaka anta tawabu rahim ñoom lii la ñuy wax mu leen di yokku xaal yàlla yaa di suñu borom de yàlla na ñu nangul yàlla yaa di suñu borom de bépp rëcc bu ñu def yàlla baal ñu ko ndax yàlla yow rekk la laa ilaha illallah woy boobu de neex na jox yàlla lim moom rabbana yow suñu borom taqabbal minna yàlla ñu nangul innaka naka yow yàlla anta yow as-samiu yaay dégg wax yi al-alimu yaa xam jëf yi rabbana yow suñu borom waj'alna def ñu muslimayni ñu di omatu lakañ yàlla waaye wa min zuriyatina ak sunu set maanaam defal ci sunu set wa min zuriyatina da nga ne defal min zuriyatina min bi tab'id la ci lenn ci suñu set ummatan ab mbooloo muslima bu omatu lakañ yàlla ñu ngi lay ñaan suñu doom yëpp moom mënuñ ñaan ñu baax waaye ñu ngi ñaan yàlla suñu doom nag yàlla nañ ca génne ñu baax kay wa min zuriyatina ummatan muslimatan laka te wa arina yàlla xamal ñu manasikana naka lañ lay jaamoo moo tax nit ki chaque jour dafay ñaan yàlla gën a leeral xolam mu gën a xam boromam te gën a xam naka la koy jaamoo wa arina manasikana wa tuuba alayna yàlla baal ñu ndax innaka naka yow anta yow at tawaabu yaay nangu waakoon tuub ba arrahimu yaa di yërëmaati ku la wax ni mën na laa jégal say bakkaar day nax rek ku la wax ni mën na laa yërëm day nax rek allahumma di tawaab allahumma di rahim xel yi nañ ko yee nañ ko yee
te raxas xol yi def ci yàlla. gis nga loolu rek moo ñu mën a dimbale ci kanam allahu subhanahu wa taala lu dul loolu daf ñu sonal rek dara mun laa jëriñ ci kanam yàlla ndare boo xol bu set xol bu defaru. wa tub alayna innaka anta tawwaabu rahim rabbana yow suñu borom wabaat yónnil fiihim ci waa dëkk bii rasulan ak yónni boo xam ne minhum muy bokk ci ñoom ñaan nga nangu na mooy Seydina Muhammad. Ibrahima moo doon ñaan lii yàlla nangul na ko koo xam ne yatlu de jàng alim ci ñoom ayatika sa alquran ji wa yuallimuhum mu leen di xamal alkitaaba téere bi waaye wal xikmata ak la ca nekk ci atte wa yuzakkihim mu leen di sellal ci bokkaale yàlla mu def tazkiya ci xol ya wa yuzakkihim moo tax nga dem sëriñ bi boo gisoon ñu doon jàpp sëriñ mooy tazkiyatul qalbi mooy nga ne ko sëriñ bi jàng naa li ma war a jàng yëpp waaye suma xol bi nag dafa am man léeg-léeg damay soxor léeg-léeg damay fiir léeg-léeg damay siis ak iñaan gu nekk sama xol bi yàlla sëriñ bi loolu laa bëgg nga dimbal ma mu denc man xamuloo ne yow ba ngay dem ci sëriñ bi loolu kese moo la fa yóbbuwoon bu ko sëriñ bi manee mooy sa sëriñ bu ko mënul ab lekkatu xaaj la ci yow nekku dara bu fekkee mën na ko ne da nga ñëw la waaw loolu de lii kaay lii moo koy dindi defal lii defal lii ba nga xëy nga yëg ne sa xol bi lépp lu ci nekkoon ci iñaan lépp lu ci nekkoon ci soxor wala siisee nit loolu dëñ na raxasu na nga yëg ne kon man am naa sëriñ waaye gis nga loolu bu nekkul ci yow ab lekkatu xaalis nga am jamono ji nag lekkatu xaalis ñoo gën a bëri sëriñ ci fexe créer ay daayira créer ay cotisation maanaam kenn ku ne di teg chaque weer ñu ne nañ dem si ziar ji sëriñ bi ñëw toog ñun ñëpp jox la 100 000 200 000 sëriñ bi waaw mu ngi nii mu ne waaw yéen moom ay jàmbaar ngeen ay taalibe yu dëggu ngeen ndax da ngeen di liggéey xaalis waaye moom nekkul sëriñ bu dëggu moom yéen ay taalibe dëggu ngeen waaye moom dëgguwul ndax bu fekkoon taalibe moom sëriñ bu dëggu la kon day def ci seen xol bi tazkiya day fexe raxas seen xol yi bu mu set comme yéen ni ngeen jëlee seen alal jox ko moom tamit mu jëlee noonu leeru laa ilaaha illallaah def ko seen biir xol yi mooy wa yuzakkihim loolu moom moo la yóbbuwoon ci sëriñ ba ndax innaka naka yow anta yow al aziz yaa aji not ci nguuram al hakim yaay tëral mbir fam yelloo yàlla lépp lu mu def noona kenn du ko laaj lan moo tax yàlla du ko ñuy laaj lan moo tax wa man yarghab kenn du xemem an millati ibrahim walis diina ibrahim illa man safiha nafsahu ndare boo koo xam ne dof la mu ne diina ibrahim kenn du ko bañ ndare boo dof waaye tey nag boo taxawee sax di jàngale diina ibrahim dëgg-dëgg ñu ne kii contre kat la moom day contre sëriñ si di def nangam sëriñ kenn mënu ko contre ndax sëriñ yàlla fi nekkal sëriñ bi kenn mënu ko contre ndax yàlla fi nekkal waaye sëriñantu lañu contre ki nga xam ne moom dafa ñëw rax si kooku moom dañ koy contre waaye sëriñ bi moom kenn mënu ko contre ndax ci mbiram yàlla rek la ne kon diina ibrahima moo doon loolu mu ne kon kenn du ko bañ ndare boolan koo xam ne dafa dof waaye nag am na koo xam ne dof la bur ne wala qad istafaynaahu dëgg-dëgg tànn nañ ko fi dunya ci àdduna te wa innahu ibrahima fil axira ci àlaxira la min as-salihina mu ngi bokk ci gaa yu baax yi ndax mbaaxam fàttalikul id qaala ba waxee rabbu boromam ne ko ibrahim aslim ommatul qaala mu ne ko aslamtu ommatul naa li rabbil alamina allahu akbar ibrahima yàlla ne ko ibrahim mu ne ko labbayka mu ne ko aslim li nga moom yëpp jox ko yàlla mu ne ko yàlla lépp lu ma moom rek yaa ko moom lépp lu ne ci man lépp yaa ko moom aslamtu li rabbil alamina moo tax ma wax ne baati jébbalu yàlla rek moo ko attan kenn du ko jox nit da ngay ànd ak moom ca yàlla waaye nag doo jébbalu ci moom déedéet da nga ñëw ne ko sëriñ bi man de maa ngi bëgg a ànd ak yow ci yàlla nga dimbale ma xam yàlla waaye nag sëriñ bi jël naa sama lépp jox la loolu erreur la donte nag moo fi ne waaye erreur la de qaala aslim mu ne ko aslamtu li rabbil alamina man de jébbal naa sama bopp yëpp kan laa ko jox rabbil alamina mooy borom bindeef yëpp mooy kenn ki allahu moom rek moo ko attan wa wassa dénkoon ne bihaa ca diina jo ibrahima banihi wa yaquba maanaam léegi mu jël ay doomam daal di dénk leen ne leen saa bu fi jógee jàpp leen diina ji lii mooy dëgg de keneen ko woote leneen bàyyi leen ko te ngeen jël diina ju jub ji diina ju sell ji loolu nag moo fi ne
kon kenn ku nekk tamit noonu la ko war a dénkee ay doom gannaaw moom ba mu ci nekkee ba yaakaar ne moom war na fee mën a jógee mujj bu ay doom ñëw naa bu leen jàpp leneen de jàpp leen di diina jub ji waaye bu leen ànd ak li ma gis de jàpp ànd leen ak kii ndax kii ma gis ci dëgg la ne ànd leen ak moom mu orienté leen te lii mooy dëgg saa wu ngeen gis demee ba gis leen ci moom lii ba leen ko wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub yaa baniya mu ne ko yow suma doom inna laa naka yàlla istafa lakumu diin yàlla moo leen tànnal diine islam kon fala tamutunna ngeen la bu leen dee illaa wa antum muslimun ndare boo ngeen nekk ay julit kon mu ne bu leen dee ci ay caaxaan de fexe leen nekk ay julit am kuntum wala yéen sax yéen da ngeen a nekkoon shuhada di way fekkee id hadara ba teewale yaqub almawtu dee waa ndax yéen da ngeen a fekkoon Ibrahima yaquba ba muy sukuraat ndax da nga ko fekkoon id qaala bay wax li banihi ñeel doom ya naa ne waa yéen maa taabuduna min baadi waa yéen doom su ma gannaaw lu ngeen di jaamu qaalu ñu ne ko ñun de naabudu dinañ jaamu ilaahaka sa yàlla ji wa ilaha abaika ak sa yàllay baay ibrahim wa ismail ak ismail wa ishaqa ndax moom de ilahan wahidan benn yàlla rek la waaye doom yi ñooy doom hop mu ne yéen suma doom waa gannaaw man bu ma dee lu ngeen di jaamu ñu ne ko baay bul tiit ñun jàngal nga ñu yee nga ñu yar nga ñu ñun jàppuñ kenn moo di yàlla benn rek lañ xam te moom rek la ñu jaamu sa yàlla yow ak sa yàllaay baay mu ne moom rek la ñu jaamu mooy dëgg pourtant kooku am mer de waaye mooy dëgg di sa yàlla mooy sa yàllaay baay di wala kay ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ismaila wa ishaqa ilahan wahidan ñu ne ko wa nahnu lahu muslimun ñun yàlla rek la ñu amatul tilka mu ne loolee ñooñee ummatun xeet la boo xam ne mbooloo la moo xam ne xad xalat wéy na lahaa ñeel na mbooloo ma maa kasabat la jëf nañ ko te yàlla dina ko fay gis nga alxuraan nim waxee ñun xam nga wax na ñii niñ baaxee Ibrahima ni mu baaxee Isxaaqa ni mu baaxee Ismaayila mu ne waaye ñooñu dem nañ de ñoom lépp luñ defoon yàlla dina leen ko fay yow léegi nag yow yaa des nag yow yaa des de ndax yow def nga comme ñoom kon baax na ndax defoo comme ñoom kon góorgóorlul waaye nekk fii toog rek Ibrahima baax Ismaayila baax Isxaaqa baax Yaquba baax dara la jëriñut ñun nag léegi sax ñoom yeggaruñ ci Ibrahima ñun suñu sëriñ si lañu def rek te leen fi rek sëriñ bi kay amul morom sëriñ bi nii guddeeg bëccëg sëriñ bi boo nelaw sax sëriñ bi mu ndax am na njëriñ lool sëriñ bee baax da nga cee war a jógi ba baax ci baaxu sëriñ bi sëriñ bi mbaaxam gi yow ci nga war a jógi ba baax waaye bu fekkee ne mbaaxu sëriñ gi baaxalu la loolu amul njëriñ ci yow de amul benn njëriñ ci yow kon bu fi nekk xoolal sëriñ bi fan la jaar ba baax nga fexe yow teg fa sa tànk bi ngir mën a baax sëriñ nawle la nawle mooy lépp lu mu def fexeel def ko lépp loo gis ci moom lu baax fexeel nga di ko roy waaye nag boo ko def morom ki lay orienté ci yàlla doo ko def morom waaye def ko nawle sëriñ bi de damaa dégg ne guddi gi balaa tëdd day naa fi la téeméer rakk man de bu ma deful ñaar téeméer naa def téeméer fu ma jaar def ko sëriñ bi de damaa gis ne moom du tardé benn julli man du dóor ma tardé julli sëriñ bi damaa gis ne moom dafa mën a dimbale waatee jirim yi man de lépp lu ma amati léegi dinaa ko bokk ak jaam yàlla kon baaxu sëriñ gi baaxal na la boobu baax na waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a yem ci rek ñu ne sëriñ bee baax moo mën a joxe te yow loo am téye ko amul njëriñ de comme sëriñ bee mën a joxe yow boo amee del joxe sëriñ bee mën a jaamu yàlla del jaamu yàlla waa kay kon de baax na tilka ummatun qad xalat kon ñooñu baax nañ waaye dem nañ lahaa maa kasabat ñoom lépp luñ defoon def nañ ko dana leen ko fay yow nag fexeel def mu ngi noonu walakum yéen ñii am ngeen de maa kasabtum la ngeen fàggu rek mu ne yéen tamit nag ñële lañ def leen di fay waaye yéen tamit nag la ngeen def laa leen di fay de wala tusalun yéen kenn du leen laaj amma kaanu lañ nekkoon ñoom yafalun di ko def yaamaluun bi maanaam ñoom ñële sëriñ yow sa sëriñ bi ak sa baay ak sa maamaat ma ñoom lañ doon def kenn du la ko laaj yow déedéet yow ma xiyaam kenn du laaj sa baay de kenn du la laaj sa yaay kenn du laaj dara li ñu la laaj mooy yow sa jëf loo def
baax na alhamdulilah baaxul nangam wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun ñoom baax nañ trop waaye nag kenn du leen laaj lañ doon def kon yow li la laaj mooy maa kasabta la nga faggu wa qaalu ñoom yéeféer ñu ngay wax naan waa kuunu yéen nekk leen xuudan di ay xuut aw nasaara wala ngeen nekk di ay nasaraan kon tahtadu da ngeen gindeeku kuréel bu nekk di woote ci boppam mu ne kaa leen doon li ma doon ngeen doog a mun a gindeeku waaye bu ngeen doon li ma doon du ngeen gindeeku du dëgg bal li fi nekk xam nga lu ñu war a xam nañ topp ñun ñëpp millata Ibrahim diine Ibrahima ok xanifan diine ñu jàngale waris diine yu yàqu yi diine Ibrahima moo diine Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi te diine jooju dafa jub kocc kon kaa leen ñu topp diine Ibrahim waaye man bu ma wax ne kaa leen topp sama maam xam nga njëriñ donte nag moo fi ne affaire sama maam la lu ñuy wax di affaire sama maam la sama maam ko topp jëriñu ko fa def nangam ay jaaxaan kese la ak lekkatu xaalis du dëgg de affaire du seen maam affaire yi allahu la yàlla mooy affaire bi okay bal millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikina Ibrahima bokkutoon ci ñuy bokkaale allahu subhanahu wa taala qulu wax leen ne amanna billahi ñun gëm nañ yàlla wa ma unzila ilayna ak lañ wàccee ci ñun ci alquran wa ma unzila ila Ibrahima ak lañ wàccee woon ci Ibrahima mooy fukki téere ya wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat ak sëtiya wa ma utiya Musa ak lañ joxoon Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna ak lañ joxoon yonentiya min rabbihim te mu bàyyi ko seen borom ñun daal la nufarriqu bayna ahadin ñun duñ teqal diggante kenn ñun gëm nañ ñëpp lépp mboola seen ku yàlla yónni gëm nañ la loolu moo di julit bi man gëm naa sëriñ bii bañ naa sëriñ bii doo julit gëm naa yonenti bii wit naa yonenti bii doo julit laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ñun duñ teqali kenn képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu yàlla yaa ngi ci li yàlla woote ñun d'accord la nañ la loolu dama doon julit laa nufarriqu bayna ahadin minhum te wa nahnu ñun de muslimuuna waaye ommatu lañ lahu ñeel yàlla fa in amanu bu fekkee ne ñoom gëm nañ ñoom yéeféer yooyu bi misli ma amantum kem na ngeen gëmee bi ci yàlla faqad ihtadaw ñoom gindeeku nañ waaye nag yéeféer bi bu bàyyee lam nekkoon nag ñëw gannaaw ba nga ko waaree mu yeewu yëg ne kon moom li ma nekkoon du ak mbaax mu bàyyi loolu ñëw gëm comme ni nga gëmee yàlla mu nekkoon koo gindeeku na waaw kay boo déggee ñu ne nañ def ay waraate nañ def gàmmo nañ def conférence kay pour gindi jaamu yàlla yi la waaw ndax day fekk jaam boo xam ne dafa nekk ci benn mbir yaakaar ne loolu mooy dëgg waaye nga ñëw toog waxu yàlla waxu rasulullahi mu yëg ne kon moom ndiki kon man ndiki li ma nekkoon du nii kon nii la mu bàyyi lam nekkoon mën a orienté wu loolu rek mooy njëriñu gàmmo saa wu fa dàqoo gàmmo nekkatu fa moo njëriñu conférence tamit nag waaye moo njëriñu tasil alquran tamit nag kese saa wu fa dàqoo dara neewatu fa waaye wa in tawallaw bu fekkee ñoom dañoo dëddu fa innama xamal ne hum ñoom fii shiqaaqin ñu ngi ci wuute waaye fa sa yakfiikahumullah yàlla dina leen fegal te wax wa yàlla as-samiu muy aju dégg al-alimu gis nga yàlla la jàngal tawhid ne la bu ragal kenn allahu rek mu ne nekkal ci dëgg ji nga ne donte yéefir ñu am doole nga ragal ñu njaber la ragal doole mu ne fa sa yakfiika allah mu ne yàlla moo lay fekk te xamuloo musalu yàlla wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-durur musalu yàlla moo gën a mat moo gën a doy ci mbubu koŋ yoo sol pour mu dal bañ jaasi dugg la waaw léegi kay nga ne man dafay uttul pour lan jaasi yàlla musal la ba doo gis pël bu la jam bu ci gën yàlla musal la ba doo dee pël bu la jam waaw kay bu boo gën a foor ndax bii wóorut de waaw kay tabaarakalla kon yow ci li nga ne bu ci ragal de bu dee dëgg la nekk ci ñu lay tëkku di la xas wala di la saaga di la nangam nekk ci rek fa sa yakfiikahumullah yàlla mu ne maa lay fekk inna kafaynaaka almustahziin yàlla ku mu fekk nga fegu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sahaaba yi dañ ko doon garde kii taxaw fii yàlla wàccee ne ko wallahu yaasimuka min annaas ma ne kenn mënu laa garde yàlla la mën a garde dàqal ñëpp rasulullah dàq ñëpp ñu dem mais leen yéen kenn mënut a garde allahumma man moo may garde moo mën a garde
jaam bi loolu la war a gëm gis nga yàlla lu mu xàndut jaam mënu ko léegi nag ñu ne kii moom a liggéey wala moom def naa loolu moo yàq réew yi yàq dëkk yi tas dëkk yi kooku la man léeg-léeg nga dégg benn kër ñu ne kër diw de dañ koy tooñ jeex na comme dañ koy tooñ bañ koy tooñ rek nga tooñ dañ koy tooñ dañ koy tooñ boobu ñoom seen maanaa ba lañ ca jublu mooy ne moom daal day lekk nit lekkati nit la day soppeeku def nag doomu aadama mën naa soppeeku laa hawla wala quwwata illa billah te xoolal gëm-gëm yooyu lañ def suñu xol yi bañ gëm ko te xamuloo ne nit gis nga lépp lu mu def ci xolam bi da koy imaginer da koy gis te fekk lu dëgg nit ki mënul dara mbindeef la comme yow shayatin yi ñoo bëri ñaata nit ngeen gis daraja ñu commencé ko mocc muy lakk ay lakk di tudd ay tur diw nangam boo gàttee xel nga foog ne diw moom la te fekk jinne ji may wax loolu seytaane la mënu dara waaye mooy wax ci làmmiñam bi ngir jaxase nit ñi am ko feebar tëdd ñu ñëw tiim ko ñu ne bàyyi diwa ngi nii moomee laal na ma fii def na ma fii ñëpp yuuxu ne diwal diw la hawla wala quwwata illa billah ana allahu bëggam ko loolu dafa nekk dëgg loolu du dara te loolu rawatina ñun Saalum gi loolu da ngay gis kër goo xam ne da leen di mujj yërëm ndax ñëpp leen di ignorer di wax ci ñoom buñ toogee ci ndab war a lekk ñoom kenn ki bu ñëwee yor sax gars yi commencé jóg mbaa ñu okkante kaas ataaya buñ la jox doo ko lekk mbokk yi loolu du dëgg bu fekkoon loolu la kon yow noo mën a dëkkee moom ay xat muy am ci yow lu ko naqari te mënu si dara comme kii kay moom day lekkaate kon boo ko tooñee mu lekk la wala tooñ nga ko xolam naqari te yow mënu si yow dara di kon moom lekkul kenn yow yaa koy tooñ rek kon loolu du dëgg loolu du dara fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim yàlla moo di fegaatee te boo tegoo ci yoonam taxaw yàlla fekk la dimbali la innahu huwa samiul alim sibghatallah dégg ngeen ko wa man ahsanu min allahi sibgha wa nahnu lahu aabidun mu ne yàlla mooy cuubaate yàlla mooy cuubaate cuub nag bi nga xam ak cuubu yàlla bi du benn yàlla sa xol bi lay cuub xam nga lu mu koy cuubee produit bu ñu tuddee laa ilaha illa allah la koy cuubee ba mu soppeeku sa xol bi dafa ñuuloon kukk nga dem ci sëriñ bi nga ne ko man damaa bëgg suupu yàlla laa bëgg sëriñ bi ne la kaay jëlal laa ilaha illallah nga naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah machine bi di xelli ci xol bi di xelli ci xol bi ba fóor ko ba mu set wecc weex tal nga jékki-jékki ne laa ilaha illallah yow dootoo xaar sëriñ bi wax laa ilaha illallah waaye yaay jékki-jékki rek ne laa ilaha illallah yàlla rek la boobu cuub nañu xol ba set na wecc waaw kooku de sëriñ la waaw ki la defal lii kooku de sëriñ sibghatallah mu ne cuubu yàlla wa man déet kenn ahsanu di gën a rafet minallaa ci yàlla sibghatan ak cuub mu ne yàlla ni muy raxasee xol ak ni mu lay defaree mu ne kenn dàqute defar yàlla allahu kenn daamute defar sax di kenn dàqute defar ndax kenn daamute defar fii kenn rek mooy defar ki allahu sëriñ bi ngay joxoon nga ne sëriñ bi yaa ma defar wala sëriñ moo joxoon loolu majaas la rek majaas mooy waxin la ñu ne sëriñ bi defar waaye sëriñ bi defaru kenn am na lu mu bëgg sotti wuddi sëriñ bi mën a ñaan moom nga gis nii lu mu ñaan yàlla na ko nga ne fewaaral am nga soxla bu fajuwut am nga soxla bu fajuwut ana ñaan nga kon yëgal ne allahu rek la de loo mën a ñaan am na loo ñaan yàlla nangu ko kon da ngay gis ne da ngay ñaan yàlla nangu rek waaye ni nga ñaanee muy nangu noonu nga ñaanee muy bañ jëru xoogaliku nag allahu rek la wa nahnu lahu aabidun mu ne ñun moom rek la ñu jaamu qul waxal ne atuxaajjuunana mu ndax yéen da ngeen di xuloog ñun fillaahi ci yàlla ndax ñun yàlla mi ñuy woote ngeen di xuloog ñun te huwa yàlla rabbuna moo suñu borom wa rabbukum mooy seen borom te wala naa ñun ñoo moom amaaluna suñu jëf walakum ñeen na amaalukum seen jëf te kenn ku ne yàlla na ko fay te wa nahnu ñun sax de muxlisuuna waaye sellal lañ lawu ñeel yàlla ixlaas nag mooy nga nangul yàlla rek yàlla bëggul nga ne yàlla ak saa wone yàlla ak rek yàlla génn da nga wax ne yàlla kese comme ñun niñ ko mbir ko wax man de tey butoon yàlla ak diw loolu erreur la waxal ne butoon yàlla rek diw sa sabab la ci rek da caa jaar rek
dimbale la yàlla nangu waaye diw lu mu mënoon def te yàlla gërëmut du sotti kon waxal yàlla rek joxal yàlla ba pare nag moom ngul doon ne ko jërëjëf waaye sëñ bi jàppale nga ma de waaw kay sëriñ bi dalay jàppale waaye yàlla mooy faj mbir ma nag wa nahnu lahu muxlisuun am taquluuna wala sax yéen da ngeen di wax ne inna ibrahima naka ibrahim wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbaat ak sid kaanu huudan mu ndax yéen da ngeen di wax ne ñoom nekkoon nañ di ay yahud aw nasaara wala ay nasaraan xul waxal ne a antum mu ndax yéen aalamu yéen a xam amillah wala yàlla xam yéen a xam wala yàlla moo xam yàlla moo xam wa man azlamu kenn dàqu da tooñ mi man katama ci ka nëbbu na shahaatan ab seede indahu fa moom mi na laa ci yàlla mu ne yow kenn dàqu laa tooñ nga fekk ñaar ñuy xuloo nga xam dëgg noppeeku kenn dàqu laa tooñ xam nga ne kii moo tooñ nga war a wax pour kii mucc nga ne teg ndax xam nga ne boo waxee sa mbokk mi am gàcc nga noppi nee na yow moomu yaa ki def jëf ji yéen a xem képp seede dëgg boo ko nëbbee mu ne kooku seytaane la asaakitu anil xaq cheytaanul axras ki noppi ci dëgg mu ne kooku seytaane bulu la gis nga dëgg fu mu la fekk waxal ñii nag ñoom dañoo xamul melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci seen téere ya jàngoon ko pare nëbb ko bañ ko wax ngir ragal ne buñ ko waxee nit ñi gëm Muhammad te nit ñi bëgguñ nit ñi gëm Muhammad dañoo bëgg nit ñi gëm ñoom gëm leen ñoom moo fi nekk ba tey danga gis ko koo xam ne xam na jàng na de xam na ak xam waaye xam na ne bu xaañee alquran ci dëgg kon njëriñ bi am ci taalibe yi dootu ko am boo ñëwee moom kay soo maam kay ba mu defee nangam rek la lay wax ba nga ñibbee soo maam sama baay soo maam sama baay soo maam sama baay ba nga sonn nga ñibbi ah yow tam nga yóbbu rek bàyyam maam rek bu yàggee bàyyam maam fi ne rek yàlla jóge fi da ngay dem ci gàmmu gi ba gàmmu gi jeex bu sama baay sama maam rek sama baay sama maam rek waaye doo fa dégg yàlla doo fa dégg rasulullaay ndax bëgguñ nga dégg yàlla buñ nga dégg rasulullaay ndax kon hadiya bi dootu bëri da nga yeew waaye nag buñ la xiiree ci mbaay wax la ne ku jox baay nga def nangam wax la ne ku jox maam am nangam kon kay yow boo ñëwee da ngay gën a góorgóorlu tey boo joxee 100000 suba 200000 ci loolu lañ ne moo tax ñu bëri ci seen bopp lañ ne newuñ ci yow de seen bopp lañ ne la ñu defar seen doom buñ demee ba commencé mag roof seen doom waaw ñu ne doom ji ak garaaw doom ji moo doonu baay ji gisoo ko nanga yow la doon yow yow depuis kañ yaa ngi topp baayam doom ji juddoogut bi nga topp baayam doom ji juddoogut nga topp baayam ba doom ji juddu nga topp baayam ba doom ji màgg topp baayam ba baayam dee nga toppaat doom ji laa hawla wala quwwata illa billah pop lii dëgg la loolu dara kon loolu moo lay won ne kii nekkutoon ci yow kii dafa nekkoon ci boppam ak ay doomam moo tax ci lam nekkoon samp na ndax ñëpp a ngi daw di dem ci moom ñëpp a ngi ne daw di dem ci ay doomam waaye yow kenn dawul ñëw ci yow ba léegi bu amee fu la jógee fa di wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min allah wa ma allaahu déet yàlla bi gaafilin di aji bàyyi amma taamaluun la ngeen di def mu ne li ngeen jëf nii seen toogaay bii ngeen toog ci bi jàkka di déglu alquran bu ngeen foog ne yàlla daf cee sàggan yàlla sàgganu ci de kenn ku nekk la nga fi toog diir allah dina la ko fay waaye tamit kenn ku nekk bu génnee jëf ji bon jëm def bu mu foog ne yàlla bàyyi na ko de dina ko fay loolu def yàlla fay wa ma allaahu bi gaafilin amma taamaluun lépp lu ngeen di def allah xam na ko bu ne tilka ummatun gis nga loolu da koy wax rek di ko waxaat tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun mu ne ñi ma wax nii de defu leen laaj amma kaanu yaamaluun la bàyyi wala maam nekkoon di ko def loolu kenn du leen ko laaj loolu bàyyi ci boppam lañ koy laaj wala tadiru waadiratun widra uxra kenn du yenul kenn bakkaaram ci kanam yàlla subhanahu wa taala kenn ku nekk sa bakkaar yaa ko yenu sa bopp comme kenn ku nekk la nga def ci lu baax yaa ko yenu sa bopp boo defee lu baax ñu feere aljanna boobu baay du ko bokk ak yow de yaay du ko bokk ak yow de sëriñ du ko bokk ak yow yow rek lay doon waaye tamit bu fekkee tamit ak mbon la kenn du ko bokk ak yow de yow rek lay doon kon gis nga loo man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha loolu dëgg la de loo def muy lu neex muy safaan ëllëg yawmal qiyaam yow rek lañ koy fay waaye keneen bokku ci kon ndikite yow baay daf lay orienté rek ngir nga ma tegu ci dëgg ndikite yow yaay daf lay orienté rek
ngir nga mën a bokk ci dëgg waaye bàyyi lum la bëgg-bëgg mënu laa jëriñ ci kanam yàlla yaay lum la bëgg-bëgg mënu laa jëriñ ci kanam yàlla yaay da lay gis di la daw ak yaay ni mu bëggee doom bàyyi gis la di la daw ak bàyyi ni mu bëggee doom di daw doom ngir lan ngir tiitaange foog ne bu gisee doom ji yokkal ko musiba mu gis doom ji di làqatu di daw mu ndax ku lay daw ndax dala mën a dara foofu sëriñ kasaar léegi damaa jël baay rek ak yaay kon sëriñ nag kon ñëpp a yem bu ko defee foofu mooy hadiis bi yàlla na yàlla def jàmm yàlla def sutura yàlla may ñu dégg yàlla may ñu topp dégg loo ñu alquran xam loo ñu alquran te yàlla musal ñu seytaane musal ñu ci lépp lu lay bi jaay seydina muhammad salawaatullahi alayhi mu mel ni sëriñ bi joxoon na fi benn ñaan ne saa wuñ defee bal nañ ko def yaa daay fi ñaar la woon sax téere juróom fukk kay 155 waaw ñu def Faatiha saa defaat def yaa daafi téeméer ak juróom fukk juróom ñaan yàlla dàqal ñu seytaane dàqal ñu musiba dàqal ñu balaa illa dhikrul alamin qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri ghasiqin khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas la ilaha illallah la ilaha illallah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yàlla def jàmm